mbokk yi asalaamaaleykum dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xam ne moo di jano bi tey nag ñu toog ak Birame Souleye Diop mi nga xam ne itam kenn ku ne xam ne ni groupe parlementaire bi nekk ci assemblée nationale ci Yewwi moo nekk ca bopp ba yàlla dogal itam mu nekk membre ci parti bi nga xam ne moo di Pastef foofoo itam lépp loo xam ne jëm na ci wàllu vice présidence bi moom moo ko yore waaye nag structure yeeg ya ci aju ak conférence yenn yi ni dajeeg yooyu itam moom lañ ko teg ci ay yoxoom Birame Souleye ñu ngi lay nuyu. waaw sëriñ Maodo ñu ngi lay fay bu baax di fay sénégalais yi nga xam ne bi ñooy saxoo di déglu Sud FM. waaw léegi wolof dafay wax ne yàpp xaj bu seddee soof nañ ci dem fu Pastef toll yow mi nekk ci biir fu ngeen toll en matière politiquement fu ngeen toll. ci taxawal sunu mébét. ci restructuration boo xamante ne bi aujourd'hui tey. avancé na bu baax a baax ndax boo seetloo démb yàlla defal nañu sutura ñi ngi doon installé mouvement bi nga xam ne bi doomu daara yi ñoo ci bokk. yàggul def nañu mouvement wu mag ñi. mouvement wu ndaw ñi am na mouvement wu jigéen ñi fan yi di ñëw ñi ngi dem ci mouvement wu artisan yi. mouvement des cadres am na. gannaaw loolu également ñi ngi liggéeyaat ci wàllu ni ñuy organiser la vente des cartes pour aller vers la restructuration. Et le congrès bi nga xam ne bi ci la ñuy liggéey la mise en place yi nga xam ne samp kuréel yi nga xam ne dafa yees ci modification yu bees yi. yi nga xam ne dafa yees yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey pour samp ko pour jox parti bi jëmm bi nga xamante ne bi mooy tax li ñuy yaakaar di ko mébét ñun 2024 bu ñu yeggee ci nguur gi day fekk na sunu dënn dana yaatu sunu mbagg dina am taxawaay bi ciy war pour li ñuy mën a dénk ñu mën koo ngar dajo ci jàmm ak salaam. Birame Souleye li nga wax ni ku ko dégg ci waa Pastef da nga naan lu dal xel la lu neex la lu baax la waaye coow li mooy seen yéene la naam mais ndax 2024 boobu galgal yi da ngeen ko mën a seppi ak dégg yi leen jàpp pour mën a jàkkaarloog askan wi pour jox leen seen programme bi nga xam ne xëy na am na ñu ko épouser ñu ci d'accord est-ce que yaakaaroo ne dégg du ngeen ko mën a sekki de boo deful ndànk loolu nag waxu wolof la. waaw li tax mu yomba tontu. mooy li ngay liggéey. te xam li la ciy xaar. nga natt ko peese ko éprouver ko. ba xam ni yow fi nga jëm. ala kulli xaal faaw nga jaar ci yoon wii boo ci sooboo xam nga ci li nga jëm lu mu doon. bi ñu sampee Pastef en 2014. damay fàttali toujours ne président Ousmane Sonko bi ñu ko tegee ci bopp bi. dafa yëkkate woon ñetti baat wax képp koo xam ne ki da nga bëgg a bokk ci Pastef mii na nga xam ni sa bakkan xaj na ci lii ñuy def. na nga xam ni sa kaso xaj na ci. na nga xam ni ñàkk sa liggéey xaj na ci képp ku ñeme nag na nga taxaw su ko defee kon ñun xamoon nañu. man yéen bàyyi woon ngeen xel ne obstacle yi dana garaw. mais loolu xam ko moo tax ñu yegg si fi ñu yegg si tey dëgg la am na ci loo xam ne li yombalu yàlla la mais bu ngeen gisee boobu ba léegi ñuy teg ñoom li ñuy teg def li ñuy def indi seeni pexe indi seeni complot indi seeni manipulation ba noppi wutul ko ay kenn ñu jàpp ni moom dëgër na maanaam di ko jaare ci police di ko jaare ci écoute di ko jaare ci tribunal di ko jaare ci administration même parce que dàq nañ fi Ousmane Sonko. di ko jaare ci yooyu yëpp boo gisee ñu taxaw boo gisee président Ousmane Sonko mën a taxaw mooy xam na fi ñu jëm fan la te Sénégal jar na sacrifice boobu moo taxit ñu wax ni ñun li ñu def bàkku parti bi mooy le don de soi pour la patrie xam nga loolu lu muy tekki. yow mi bokk ci parti bi. nga sarxe sa bopp lan ngay ñàkk ci sa bopp ngir sénégalais yi jariñoo ko. le don de soi pour la patrie bu dee dërëm la na nga ko nangoo ñàkk. bu dee ñàq la na nga ko nangoo ñàkk. bu dee ñoqi la def ci sa dërëm na nga ko nangoo ñàkk. bu dee ay ñaan la na nga ko nangoo def bu dee leneen ak leneen na nga ko nangoo def ngir benn yéene bi Sénégal jariñoo ko loolu de moo tax lépp lu ñu mën a andi ñoom noppi nañu ñi ngi xaar sax lu gën a métteeti. ah bon waaw ndax bërki démb dégg nga li xew ci corniche bi. lan moo ko gën a metti sëñ Maodo. oui dëkk bii kaay nga wuyu yoon nga jóge sa kër dem di wuyu ji ki la woo ñu dab la ci yoon wi taxaw la comme nañ ko defee woon en mars bi ñu bàyyee yoon wi gis nañu dafa yegg ci tribunal bi ci saa si kon moom bloqué wul woon yoon bi ñu waxee la ñuy wax ba war a di dëpp gis nañu bi muy dugg ci tunnel bi ñu bloqué waat yoon wi lu ñuy def wàccal sa oto ngir lan ngir nee nañu yee yaay dafa am ay sàmba booy yu nekk ca kanam yoo xam ne dañu doon fexeel dundam xam nga loolu li muy tekki. lu muy tekki.
loolu li muy tekki mooy. est-ce que du force de l'ordre yi d'après ñoom ay ordre la ñuy jot est-ce que du dañu bëggoon féexal yoon wi encadrer Ousmane Sonko mu dem calmement dem toog këram comme ça circulation bi du am lu ko perturber parce que ñoom loolu la ñu wax. waaw mais féexal kii sëñ Maodo loolu amut parce que féexal yoon wi mu doo teg benn dragon ci kanamu oto waaje bloqué ko parce que boo ko bloqué yaa fàtt yoon wi kii dem jóge na tribunal ñëw na ba foofu dara bloqué wul mais këram la jëm te yoon wi yoon woowu la. pour yow bu ñu tegee dragon bi ñoom ñoo bloqué circulation bi. mais ci kanam lañ taxaw. ah bon ci kanam lañ taxaw wàcc ñëw ne ko génnal toj veeru oto bi ci koo xam ne kii dafa war a def ci maintien de l'ordre parce que bu ñuy wax ñoom maintien de l'ordre wala ordre public ñoom dañoo jàpp ni ordre public sénégalais lambda maanaam sénégalais bi yeewoo ci këram kese moo respecté ordre public ki war a njëkk a respecté ordre public mooy ki ñu dénk état de droit. les forces de l'ordre xam nga les forces de l'ordre ak ñi leen di yónni di leen yebal defuñu ko toj vitre nit pour kaay ñi wàcce la. lan la ñuy mbubboo nee nañu dafa am yaay loo xam ne dañu ko dégg mu la waroon a xew ca kanam mani fii réew mii li ñuy wax ni moo nekk ca kanam xam nga lu muy tekki. mooy am na ay sàmba boy yoo xam ne ñi nga yor ay mandargay force de l'ordre di ànd ak ñoom te gisoon nañ ko fi ci mois de mars loolu amul naatable te ñu jàpp ci information yu dëggu ne liñ ci am mooy ña ngay organiser waat ña ngay recruter waat ña ngay former waat ña nga leen di joxaat ay ngànnaay pour ñu dara ci kaw askan wi mooy li ñu dégg rek. nee nañu dañ ko doon protéger ci loola mais ñoom bu ñu dee war a protéger ci loola tey Sénégal gi est-ce que am na fu nit war a jógee yor nga naay te kenn sant ko parce que dañuy wax naan le monopole de la violence légitime xam nga loolu li muy tekki. ki nga xam ne bii ñun ñëpp ba ñu d'accordé dañoo d'accord ni koy bu ñu amee yat wu ñuy dóoree yow lañ koy dénk waaye na nga ko dóoree ci anam bi la ko yoon sante kon am na ñeneen ñu fi dénk ay yat ñu ànd ak ñoom ci lu dul dëgg di ko noppi pour dóor ci kaw ay nit di jël ay pexe di ko dóor ci ay nit di yor sax lacrymogène di sànni di yor takk brassard di sànni di dox ci biir nit ñi dara du leen ci fekk. yow da nga bëgg a tudd ne ci seen côté de l'autre côté dafa am ay nervis yu leen di jàppale. mais loolu amul werante Serigne Maodo. ah bon loolu amul werante gis nañ ko fi ci mois de mars bi li amaat nañu ci dëgg information yu dëggu ni te fan yi di ñëw dinañ ci am lu leer nañ yu dëggu ni ñi organiser waat nañu ay nervis ay milices. ci ay ba wujje sax am na message yu jàll wujje ci seen biir ci ne kii lii milisu diw mii la lii milisu diw mii la lii milisu diw mii la muy tekki ni condition yi nga xamante ni bi mooy waaye tax condition ñun ñu war a jaaxle ci ni ñu téye réew mii dañoo daje condition yëpp mat na pour que ñu ne lii jot na balaa tàkk di am. waaw justement balaa tàkk di am parce que même boo xoolee sax fan yi yëpp kilifa diine yi yëpp dañuy wax ci wàllu jàmm. laayeen yi sax ci mujj rek ci appel bi jàmm la ñuy wax ñeneen ñi jàmm église bi jàmm alors mais ñu bëree bëri ci Sénégalais yi ñu bëree bëri dañuy wax ne bu réew mi lii daaw fi am bu fi naree am tey xale yoo ko fi indi lii monsieur su ko xam ñii bu ñu leen joxee réew mi dañ koy yàq nangam nit yi fitna lañ c'est-à-dire que yéen implicitement dañ leen a féetale ay wi yéen waa Pastef yéen daal yéen musiba naaru laay bi moo tax kuy wax jàmm yéen a war a indi jàmm loolu ban lecture nga ci am. waaw mais xam nga sëñ Maodo. loolu mooy une très mauvaise lecture qu'il faudra faire parce que ki nga xam ne dafa yegg ci conclusion boobu mooy ou bien gis na dëgg noppi ci wala am na une fausse information parce que réew mi ba ñuy wax léegi depuis ñuy wax 2014 ba léegi yenn nit ñi la ñuy dóor muy waa Pastef ñoom la ñuy tëj muy waa Pastef ñoom la ñuy agressé seen siège muy waa Pastef ñoom la ñuy toj seen oto muy waa Pastef ñoom la ñuy koj ci yoon yi muy waa Pastef ñoom la ñuy xoqatal di écouter di leen topp di dugal ci kaso yi ñoom rek lañ ko sëf. est-ce que li xewoon mars 2021 tey président de la république ne dootu leen lu bettati dootu fi amati est-ce que loolu mooy résultat lii. non xam nga li nga ma laaj. oui damay bëgg ñu taxaw ci ba mu dëgër ba noppi. demal parce que bu ñu waxee ni. ñun ñooy def violence. maanaam ñun suñu bopp ñun ñooy subir violence. ñun ñoo sukk ñu teg ñu violence parce que wax ju bon ci réew mi ñun lañ ko jëmale te yow ñun ci kër yi lañ yeewoo fii lañ jànge fii lañ amee xam-xam fii lañ liggéey la ñu nekkoon yëpp kenn mësuñu cee fekk ci loo xam ne da nga naan accam wala bàyyil sa lii kenn mësuñoo fekk naan ñu defal sa toogaay musta am du ci kenn ci ñun ñi koo ciy jël loolu di war a dal ci kawam lan moo tax boobu ba léegi suñu mani ñi fiy faatu ñuy déposer plainte bu dee ñun la du am tontu Mariama Sagna mi ngi nii ñi ñuy jàpp di tëj tey téeméeri nit ak juróom benn fukk ak lu teg
ñi ngi ne ñoom dañoo bokk ci Pastef ñu jël leen dugal ci kaso bi ci lan ab tey ñu ne diw la ñu jël def ko suñu programme wër ndomba Fadilou Keita ñu jël denc ci kaso bi ñun la ñuy wax ni bala ñuy jàpp Ousmane Sonko nañ jàpp Abass Fall nañ jàpp Birame Souleye ñun la ñuy wax ni suñuy siège moom la ñuy attaqué déposé nañ plainte ba léegi plainte yooyu kenn woowu ci kenn mosu ko cee woo tey Ousmane Sonko lan la def ba tax ñu bëgg koo teg lii lépp ñu ko teg toj otoom. te yéen plainte ngeen kenn faalewu leen. mais ci plainte lañ dëkk li xew duñ ko bàyyi parce que lii xew bërki dem ci Ousmane Sonko képp koo xam ne ki yaa ngi ci chaîne de commandement bi avocat yu Ousmane Sonko dinañu porter plainte bu dul ren di déwén dinañ ci tontu. ah bon kon bu ñuy wax ni dañoo féete violence. fitna bi quoi yéen. ki nga xamante ni kii moom la ñu yor parce que ñuy def violence c'est des nervis amuñu ay nervis ñun amul kenn ku yor ngànnaay ci ñun amul kenn ku yor sécurité ci ñun amul benn ñaareel bi mooy ñiy dóor lacrymogène ñan la mais dox ci dëkk bi wax ni lii daf laa naqari wala def sitting wala def marche wala woote. dañu bañ mu déborder. mais déborder Kër Massar la fa nekkoon ci ay nit jege na 100 000 personnes am na ñoo xam ne ñi seen kalpe daanu na ci biir jotaay bi Kër Massar la mu doon fees yëpp seen kalpe daanu na ci jotaay bi laatu ñu yegg seen kër teewaat nañ seen kalpe dërëm manqué wu ci. am nañu seen téléphone portable wadd ñu jël ko delloo leen ko bi ñu paree ñëpp dañoo ànd ñibbi seen kër dara daanuwu fa fii def nañ ko fii ci obélisque mu fees dell bi mu paree waa Pastef dañoo nettoyé ba mu set wecc dem ñibbi loolu lu muy tekki. ensuite violence mais ñun ci kër diine yi lañu juddoo ci lañ yaroo ñun ci église yi lañu mooy ci lañ juddoo ci lañ yaroo ñun nit ñëpp di wax li ñuy wax naan diw doomu soxna Ousmane Sonko doomu soxna la. bien sûr bien sûr. yaa ngi dégg kon liñ ñu yare moom wax na ko ba tey jàmm yàlla moo koy maye mais jàmmoo nit a koy yéene moromam te am na koo xam ne que ci réew mi yéenewul kenn jàmm parce que moom képp ku mu jàpp ni war ngaa mën a xëccoog moom lii mu yor yëkkati na ay yat yëkkati na lépp loo xam ne doole bu ñu tegoon ci loxoom la ngir mu jariñoo ko luy jariñ askan wi mu jël ko pour di ko jariñoo pour moom mën fee toog. Ousmane Sonko bi mu demee Yoff dafa wax ci kanamu kilifa yi ne d'accord nañ dégg nañ bu baax li ngeen wax ci jàmm waaye li ci xaw a doy waar rek mooy dafa am lu ñu dëgmal muy 2024 te ci la ñuy tànnee kenn ku yàlla dogal ñu Sénégalais yi bëgg sa programme fal la am na ko taxaw ne may tànn ñu ma neex ñu dem présidence ñii danañ bokk bu soobee yàlla ñii duñu bokk Ousmane Sonko ne loolu rek moo mën a indi problème ndax ne loolu c'est un problème wax na ko tey ci suba sax ci sama journal bi kàddu yooyu jàll na ci. loolu mu Ousmane Sonko wax noonu ne bu fekkente ne jàmm la ok ñu ñëpp bëgg nañ jàmm waaye nag ñu jëm ci élection nga ne Demba ak Samba ak Modou moom bu soobee yàlla ñii moom xaw ma kan waaye duñ fi bokkee jaral na ma lu ne waaye duñu xëccoo réew mi loolu. mais Maodo Ousmane li mu wax dëgg la. ah bon ndax nañ def taxaw seetlu tuuti tey bu ñu doon wax ni élection présidentielle yi ñu jëm ci 2024. ñan nga jàpp ni ala kulli xaal bu jàmm di am kese dinañ doon candidat boo ko doon lim doo ci génne Khalifa Babacar Sall. doo ci génne Karim Wade. doo ci génne Ousmane Sonko ak keneen ku mu mënti doon ñett ñi doo leen ci génne. ñett ñi nga dañoo taqarip nag. ñett ñi ñëpp am na lu muy yanul teg ci seen kaw ba tax su bëggee moom ci li mu jàpp. ñoom ñi duñu nekk candidat wax Ousmane sax yegg seeguñ ci ndax mënalu ko dara mënalu ko lu dañ tarfatal ay ni mais dama bëgg a wax ni Khalifa Babacar Sall ak Karim Wade gis nga loi d'amnistie bi mu dugal. léegi teg na ko mu nekk épée de Damoclès su ma neexee ci ngeen doon candidat maanaam ñi ngi dem ci élection boo xam te ne bi ki nga xam ne du bokk ci élection bi du ci bokk. parce que wax ji li muy bari yëpp Macky Sall il ne peut pas être candidat maanaam mënut a nekk candidat te du nekk candidat mais danaan. man maay tànn kan mooy nekk candidat moo tax ci wàllu Ousmane Sonko gis nga li mu wuti juróomi fourneau yoo xam ni yaakaar na ni ci la war a mën a toggee ay pexe pour Ousmane Sonko bañ a doon candidat benn nee na dafa def rébellion donc loolu ca mars procureur Bassirou Gueye mi ñu yóbbu fële làq ko fa. pour bañ yoon dal ci kawam ma nga nëbbu fële indi woon na fi rébellion Bassirou Gueye moomu indi na fi appel à l'insurrection tey am nañ dossier Adji Sarr tey am nañ dossier Mame Mbaye Niang Prodac moom na xaar ndax ay plainte nga ñëw ci kawam. léegi nag juge bi nga xam ne bii moo mbokkoo foofu xaritoo foofu ba tax mu bëgg a jël lii def ko pirip ni
xef ak xippi na am fulla ju day ni na wax sénégalais yi ne sénégalais yëpp ñoo yem ci kanamu yoon plainte yi ñuy déposé nañ ko instruire ci délai bi ak ki nga xam ne moom alkaati bi nga xam ne jàpp na ni dañ ko menacé def sur sa vie parce que dañoo tudd turam ci ay pexe yu mu doon lal ñu feeñal ko lii yëpp ñoom teg nañ ko pour ne bu Ousmane Sonko buñ ko mënta faagagal ci bii faagagal ko ci bee bu biyeedul jàll ñu wuti bee bu beedul jàll nañu wuti beneen bi donc lii fi nekk bu ñu bëggee jàmm nag dañu naan constitution bi ñu fi amoon en 2001 fekkoon fi Abdoulaye Wade li mu waxoon Serigne Maodo dafa leer constitution bi dafa waxoon ne amul kenn ko am sañ-sañu am ñaari mandat di ko romb yuy teftaloo di ci teg beneen. loolu yu taxawal di dem. waaw maanaam boo defee ñaar ala kulli xaal noppi nga. fendel nga fégal nga. 1 plus 1 égale 2. jeex na moom dama ciy ñëw pour leeral ko. benn bu ñu constitution waxee loolu ñu wëlbatiku ñëw 2016 Macky Sall nekk président ne day indi référendum pour. dëgëral kenn yooyu nga xam ne moo nekk ci biir constitution bi parce que dafa c'était en 2016. waaw en 2016. boo xam ne day def consolidation lan mooy consolidation booy dëgëral kenn mbir. nga dëgëral ko. dëgëral ko mooy damay dëggal ni kenn du weesu ñaari mandat yi loolu lay tekki ñoom ñiy wax ñëpp tey jii mu mel ni du woon ñu doon wax démb boo seetee lañ doon wax démb moo nekkoon effectivement duñ juum ba ñëw di amaat werante ci wàllu troisième mandat ñoom ñëpp loolu lañ doon wax tey képp koo xam ne ki wax nga lu wuteeg lii nekk nga seen noonu tey. kon li muy tekki mooy loolu moom amul droit nekk candidat il ne sera pas candidat moom ci boppam moo taxaw ñëpp di ko dégg mu wax ni julli iit ñaari rakka la. rakka bu njëkk. loolu président Macky Sall wax na ko. kabaar la. oui mooy ma daaneel rakka ñaareel bi juróomi kabar la soo paree da ngay sëlmal waaw bu bëggee indi kabar yu yees lan lay julli noo ko dootul julli iit nag. en tout cas président Macky Sall naa fa la xaju fa. waaw c'est vrai que ci jamono am président Ablaye Wade lii ay kaddu président Macky Sall la woon ba mu waxee ne président Ablaye Wade mënta def ñaari mandat ci jumaa la joxe exemple bi ñaar rakka la bii juróom la bii juróom-ñaar la bon après ñu sëlmal loolu président Macky Sall waxoon na ko mais est-ce que dafa mel ne dafa am lu ñu tàmbali dugal ci boppu Sénégal yi mooy ñu gars yi wóoluwuñ leen mais pourquoi ñoom peur boobu. pourquoi cette peur pourquoi ñu jàpp ne yéen mën leen a gouverner pour ñu ay xale ngeen da ngeen di yàq réew mi am na ñu ne bon pétrole bi gaz bi duñ leen ko bàyyee am na ñu ne da ngeen di fayontoo mais en fait dañu tàmbali Sénégalais yi dañu tàmbali ñenn ñi seen bopp ñorul di leen jéem a wax ne leen ñii amaguñu maturité mën a diriger ab pays. est-ce que waaw xam nga tontu bi tamit foofu dina gàtt lool. parce que li tax tontu bi gàtt mooy. amuñ duñ leen jox ndax nangam mais Ousmane Sonko mii nga xam ne ñun moom la ñu bëgg mu doon suñu candidat il a été formé école bii formé ñi téye état bi. école nationale dan Macky Sall xeer la jàng. waaw suuf si waaw affaire xeer du tontu. oui affaire écologie suuf si quoi. ñu jox ko nguur la preuve la conséquence mooy gabegie lañ fi nekkee. yàq lañ fi nekkee xamuñu fu ñu jëm dem nañu dem lu ñu indi PAP 2A programme d'action prioritaire accéléré ajusté lan la ñuy ajusté mooy lan ku juumul doo ajusté accéléré ku yéexul doo accéléré moo dafay nekk moom 10 ans xamatul fu mu jëm moo tax mu ne tardé naa xaaral ma accéléré mais bu ñuy wax naan duñ leen jox parce que amuñu ay jeunes lañu mais di nga gis nit ku am 47 ans 49 ans. bu doon liggéey fukki at a ko desee pour mu retraité nga ni xale la ku nekk ci état ñoom ñii Macky Sall sant Amadou Ba actuel ministre des premier ministre bi muy nekk ministre des finances bépp procédure bu Ousmane Sonko mos a def ci biir administration nañ ko saytu ñu xool ndax amul fu mu lóobale xaalisu état ñu topp ko def nañ ko Bassirou Diomaye Faye def nañ ko Elimane Pouye tey Elimane Pouye yoonam nekkul ci Pastef ñu saytu yooyu yëpp xool fu ne ñu wëlbati fa woo ay nit ñoo xam ne Ousmane Sonko dafa liggéey ak ñoom ñu leen kii liggéey sangam la fi def mus ñu séq ak moom lu jëm ci nangam ñu taxaw ñu ne buñ ko joxee lan waaye sëñ bi bu ñu bëggee defar bu ñu bëggee defar dëkk dañ koy teg ci dëgg. waaw dafa am ñu wax ne am réew ab collège moo koy yore waaye du kenn nit xëy na Ousmane Sonko tey bu faloon dana am ñu nekk ci gannaawam ay conseils et cetera mais de toutes les façons. sëñ Maodo oui dama ni lii ñu tabax tey ci biir Pastef. gis nga Ousmane Sonko bu nekkoon président en 2019. Sénégal avancé na xam nga lu tax. kaay ma jox la ko Ousmane dafa wax ni na ngeen ma seetal ci biir Sénégal yan mooy 100 postes yi nga xam ni buñ ko téyee doxal ko rigoureusement te caaxaanuñu Sénégal jëm kanam ñu def les enquêtes def tout le travail wër gëstu ay weer doxal ko ba indi ne ko boobu Sénégal urgence 100 postes yi bu ñu fa tegee nit ñu jub
xam fi ñu jëm Sénégal dina jëm kanam léegi ñu jubbat la ci des loolu Sénégal yëguñu ko te loolu mooy itteem loolu mooy illaam kon bu ñu taxaw naan kan moo amul expérience naan am na ñu naan réew mi duñ ko jox ko amul expérience. oui ak ay xale ngeen bon. dama ni wax ma Macky Sall fan la jàng gouverner état ñun on a été au cœur de l' état Ousmane Sonko mi di wax c'est un inspecteur principal des impôts et des domaines ñeneen ñi nga xam ni c'est des chefs d' entreprise ñi ay cadres lañu foo leen mën di jël ay cadres lañu fa demal mouvement des cadres am na ñoo xam ni bu ñu lay wax ci nucléaire da nga yaakaar ni NASA la ñuy liggéey enseignement agriculture li ñuy liggéey ci assemblée nationale nga yaakaar ni dañu nit dafa yeew di ko wax dafa am benn monitoring bu rëy bu nekk ci ginnaaw def liggéey bu am solo teg ko ñu ne ñun fii la ñu war a jëm ñu ne amuñu expérience ñu ne kenn àndut ak ñoom dama ni bu fekkee ni nit ñi ànd nañu Ousmane Sonko wala ànd nañu Ousmane Sonko bu ñu ci bëggee am firnde kay seen yu ñàkk xorom yi nga xam ne moom lañ nekkee pour bañ mu nekk candidat nañ ko bàyyi mu nekk candidat boobu la ñuy xam ndax Sénégal yi bëgg nañ ko wala bëgguñu ko ma xamal la benn mbir Serigne Maodo. Sénégal yi dañ daan folli président. dañoo folli Abdou Diouf. oui. dañoo folli Ablaye Wade. parce que dañu doyaloon. bu pexe amoon Macky Sall mi du nekk président mais Sénégalais yi ñoo bëgg avant 2024 ñu fal président fal nañ président ba pare dañuy xaar rek incha allahu rabbi élection jot ñu jox ko kaaka yi ak caabi yi mais ñoom seen bopp ñoo bëgg a fal président Ousmane Sonko yorul xaalis dëgg la jàppoo di wax kook nit ñi nee du ma joxe mais dañuy wax loo xam ne lii ku ci d'accord ñëw ànd ceeg ñun ñëpp ànd ceeg ñun benn nga xam ne ndaw ñee ko topp mais Maodo yaa ma gën a xam sunna Seyfu Ibni Yazan 18 ans la amoon dëgg la lu dëgg. yoon Thial Mohamed bi muy jël li ñu ko dénk 40 ans la am yoon Thial Aïssa ñaata at la génne. 36 ans la amee. 33 baal ma. waa léegi koo xam ni kii ñu ne ndaw ñi lay àndal ba tey jii magu Pastef ñëw taxaw ñu am ay mag ñoo xam ne ñii ils sont à la retraite ñii ils sont à la proche de la retraite diggante 55 ans jëm kaw ñëpp ne ñun Pastef lañ bokk ñu ne ndaw ñi la àndal artisan yëpp ñëw ne ñun dañoo bëgg a bokk ci biir Pastef ñu ne ñun ndaw ñi lañ àndal. képp koo xam ne ki yaa ngi yëngatu ci daara lan moo gën a wóor ci jàngale ni ñuy téye nguur li wax li Bible wax ak li alxuraan wax lan moo ci gën a wóor ñoom ñu ko jàng ñëw taxaw saytu xool ba li doy leen ñu ne ñun kii moo ñu doy ñun doomi daara fi la ñuy sampi gis nga nañ bàyyi tappale bi na bàyyi tappale bi mu nekk. d'accord xam nga dafa am ñu wax ne benn waxkat sax wax na ne. Ousmane Sonko bi ñu ko jëlee ci oto bi yóbbu ko mi ngi laaj boobu kan léegi lan mooy rapport gatsa ngeen baal ma ci kàddu googu kon léegi lan mooy rapport bi parce que dañu c'est vrai que état moo yore doole et cetera mais est-ce que au-delà de tout ça yaakaar nga ne Ousmane Sonko mii parce que pour ñi nekk ci état bi ñoom jàpp nañu Ousmane Sonko du nekk candidat ñoom loolu lañ gëm dañ ko takkal benn tâche boo xam ne bii ci wàllu yoon du mën a nekk candidat su keroogee luy am. waaw xam nga fi mu toll nii kon li nga wax dafa leer. waaw parce que boo waxee ni ñi nekk ci état bi jàpp nañu Ousmane Sonko du nekk candidat. parce que ñoom loolu la ñuy wax. dañ naan moom laay wax fa laa jëm dama ne lu xam nga loolu leer na. oui mooy tekki ni li ñuy wax ne Ousmane Sonko ñàkk a nekk candidat mënul nekk luy tegu ci dëgg ci pexe lay lalu nit nag dina fexe waaye dinañ xam ni yàlla moo ay ci póotum buur li ma la bëgg wax foofu mooy lii ñuy lal ni ci pexe di ko accéléré gis nañu bërki démb parce que dossier Adji Sarr dégg nga ñi ngi génn naan Adji Sarr dafa dof. waaw am na ñu naan bon temps yi. waaw ñu ne dafa dof. waaw naan xel mi neexul ak attanul procès bi. non am na ñu wax loolu. waaw xam nga du ñu def seen tooxi doona ba ñu toll fii ñu naan ñu dafa dof pour bañ procès am parce que xam nañ ni bunt boobu baaxut léegi bunt bi ñu bëgg a langaamu nag te mu wax dëgg yàlla mu yomb ni mu oyof ni këyit. bu ma may ñaa bi mooy dossier ma mbay ñaa bi te li ci xew xam nañ li ci xew ñëpp xam nañ ko. lu ci xew. xam nga dossier bi li ñuy wax rapport am na ak rapport amul. gis nga Maodo bu ñu naxante. gis nga structure yi nga xam ne bi ñooy def les contrôles. bu ñu defee contrôle dëgg la dañuy indi li ñuy wax un pré-rapport c'est le rapport. c'est le premier rapport. rapport la wala du rapport. rapport la da ngay def sa tontu bu ñoom ñu dugal ko ci sa biir pré-rapport bi defaraat indiwaat ne rapport définitif mi ngi nii. yónnee ko ñañ ko war a yónnee jarul ñuy guddal coow li foofu ndax am na ndax amul laajte nañu ay ministre ñu taxaw ñu ne effectivement rapport dafa fuité loolu ki ko wax moo nekkoon ministre des finances Amadou Ba moo ne rapport dafa fuité. waaw wax na ko. waaw léegi boo waxee loolu mooy tekki ni donc rapport bu fuité mooy rapport boo xam ne bi dafa joon dafa fëll. ci mbedd mi te warul woon a fël saa yi soo déggee fuite. mooy dañ doon. dafa rëcc rek. dafa rëcc waaw loolu lu muy tekki mooy rapport am na léegi ñu nee na dañ ko porté mais ñan ñoo wax
Birahim Seck li mu wax ci dossier bi Ousmane Sonko waxu ko d'accord nga wala d'accord ma. non il a écrit un livre. waaw xam nga loolu dara gënto leer loolu mais bu ñu demee ci kanamu procès juge bi ne moom ala kulli xaal tey sax mbaamu buddi loolu war naa indi jiixi jaaxa te ñu nekk ci dëkk boo xam ne dafa am lu tubaab wax dafa ni les citoyens sont égaux devant la loi benn ñaareel bi bu ñu waxee procès dafay wax ce qu'on appelle une distribution équitable de la justice maanaam séddaleem yoon day yamale ñëpp ci seen wërsëg ci ku nekk nga mën a défendre sa bopp mais tey bu ñu demee ci dossier bi mel noonu ñu ne ñoom amuñu dañuy demander un report moom juge bi lank carré tëdd ci suuf nee na loolu du am wax ju bare tax mu may 15 jours jot ay avocat ñëw constitué wu li xew foofu dafa doy waar keroog. parce que ñu ñëw foofu dossier dañ la koy communiquer dossier pour nga mën a défendre parce que dañoo xam ne pour nga mën a défendre il faut que nga xam liñ lay toppee lu mu doon. ñu jox la éléments yi nga mën a préparer sa défense. ñu ñëw ba foofu li xew avocat yi constitué wu ñenn ci avocat yi ñoo am la moitié du dossier ñeneen ñi amuñ ci dara waa ji ne leen léegi d'accord dama leen jox éléments yi yenn xaaju éléments yi ci des bon dans 30 minutes ngeen ñëw plaider mais Ousmane Sonko mais nit la Ousmane Sonko citoyen la Ousmane Sonko sénégalais la mais lan moo tax moom kese ci réew mi moom la ñuy yóbbu ci kanam tribunal ne ko doo défendre kan la ñuy wax ne dañ lay yóbbu ci tribunal nga war a défendre loo xam ne yow mën naa yàq lépp loo liggéeyoon ci biir réew mi mën naa yàq ñi ànd ak yow ñëpp li ñu gëm ñu ne 30 minutes nga am pour xam li ñu lay reproché lan la pour nga ñëw défendre ci loo xam ne ni 5 ans mën nañ la tere nga nekk candidat ci biir réew mi nga jàpp ni loolu ñu ngi ci distribution de justice bu normal nga jàpp ni loolu normal la donc voilà ce qui se passe donc boo waxee ni pexe yooyu la ñuy lal bu fekkee ni ñoom dañoo ne c'est pas un procès politique nañ ko bàyyi ba mois de juin nga xam ni pexe tëj na 6 mois yi mooy 6 mois yi ñoom xam dara tax xewatu fa nañ ko bu ñu yàkkamte mais tey li tax sax xel di gën a ñaaw procureur bi nga xamante ni bii moo juge bi yor mbir mi bi yoroon mbir mi. tey mouvement yi génn nii yóbbu nañ ko foo xam ne fii bu mbir mi ñëwee foofu moom day am. sañ-sañ ci dossier bi parce que moom la ñu yóbbu cour d'appel maanaam moom moo instruire dossier yaa ngi dégg xañe fa yoon am taxawaay boo xam ne bii taxawaay bi jubul jaaduwul ñu wëlbati ko yóbbu ko foo xamante ne fii bu dossier bi ñëwaatee moom la fay fekkaat maanaam lañ ko dàqe woon fee lañ ne woon fee jubul dañ ko war a jubbanti ma nga taxaw fee moom di ko koj pour lan bu ko neexee bu ñëwee fa mu dëngal ko lii la ñuy indil. waaw moo tax man la kon kay yow espérons bon yéen kay kon moo tax man a jàppal njortu leen ñaaw leen njort ne sa waaye seen mbër mi mën naa bañ a dem. suñu mbër insha Allah rabbul izzati dina dem ci élection. ma ne Ousmane Sonko il sera candidat ci élection lépp loo xamante ni lii dañ ko war a défendre ci réew mi pour valider candidature boobu dana am et ce ne sera pas difficile ndax seen yëfi caaxaan yi ñu nekk nii. yaakaar ni lépp lu fi dale mën nañ koo taxañ lépp lu fi condition yi tax ñu ne justice bi taxaw na taxawaay bi mu war a am ñu taxañ ko tege ko ne yaakaar ni nit ñi dañuy noppi di seetaan mais Serigne Maodo boo nekkee ci dëgg yoon bu yoon mabbee benn yoon ci sa kaw mabbaat ci sa kaw mabbati ci sa kaw buñ la ne yoon ngi ñëwaat di mabbaat ci sa kaw xam nga noo war a taxawee loolu nag du la ñuy wax ci kaw plateau. d'accord loolu mooy xoddeeku bala ngaa lakkale mbokk yi ma fàttali ne ngi ci janoo bi émission bi nga xam ne Sénégal gi yëpp wërngal kàpp ci fukki diiwaan yi ak ñeent Sud FM yëpp ñu ngi lëkkaloo di déglu Birame Souleye Diop bi nekk ci waa PASTEF di député à l'Assemblée nationale. alors l'honorable député Assemblée nationale dafa morne dafa mel ne daal bu doon ci wala dama ay janaasa dafa ne tekk rek yéen daal seen loi yi ban voté seen loi yi ba léegi daal àll nee na seen ndaw 5 ou 4 fois ngeen fi dajewaat bon assemblée lu leen dal du ngeen dem liggéey. waaw yaa ngi laaj bu jara laaj. man que damaa gis suñu assemblée bi sëñ bii. xam nga sénégalais yi. assemblée nationale mosu leen intéressé nii mu leen intéressé ren. waaw parce que dafa xaw a tembo gi wala. waaw xam nga. benn ñaareel bi li nga wax dafa am. assemblée nationale dafa am ay kuréel yoo xam ne dañ koo séq balaa ñuy dem ci biir député yi. kuréel yooyu benn bi mooy bureau assemblée nationale ñaareel bi mooy conférence des présidents. ñoom ñaar ci programme bi nga xam ne bi ci la assemblée nationale di liggéeyee dañ cee am cër bu rëy te war koo doxal. ma lay xamal ni bi ñuy dem ci assemblée nationale bi ñu ko sampee ba noppi
bureau assemblée nationale bi mooy woote pour wax ni bu ñu valider ni ñu koy liggéeyee bu ñuy dem ci plénière yi anam bii lañ ci demee bis sàngam lañ ciy tàmbali bis sàngam lay jeex. bis bi nii lañ koy liggéeyee ci anam yi lañ koy liggéeyee. effectivement convoqué nañ ñu jox nañ ñu ordre du jour maanaam convocation bi day wax ni bu ñu dajee lii la ñuy waxtaanee ba mu leer ñu dem ci bu ñu ci génnee convoqué nañu pour les plénières. nii la amaatee ñu convoqué ñu jox ñu information yu leer ñu dem ci. beneen bi mooy motion de censure nag parce que loolu mu ñoom moo dépendre ci assemblée nationale. mooy ala kulli haal loolu mënuñ ci dara faaw mu am parce que ñépp a ko bokk. motion de censure itamit yoon moo ko encadré wax ni bu ñu ko xasee ba déposé ci condition yii la ñuy mën a demee ci loolu balaa pour que premier ministre ñëw tontu ci ñu def vote bi. loolu ñun ñoo leen ko obligé parce que ñun ñoo ko déposé ñu dem def ko gannaaw loolu ñaari yoon lañ ñu convoqué benn bi ordre du jour bi effectivement. information la woon. fekk na boobu président de l'Assemblée nationale nëbbatu na ak secrétaire général bi nga xam ni dafa war a dem retraite loolu sax foog ñu ñëw ci nëbbatu nañu defar procès verbal yónnee ko pour ñu dem jàppi Massata Samb ak Mamadou Niang loolu lañ ñu doon doyee keroog ca bis boobu biñ ñëwee tamit ma wax la manipulation yi sëriñ Maodo biñ ñëwee doyen Lamine Diallo moo laajte lan moo nekk ci procès verbal bi parce que on ne l'a même pas communiqué. da koo lire man bi mu koy lire laa def samay prise de note loolu mooy information bi ëpp li ci génn sama prise de note yooyu la gars yi partagé ñu xam ni pexe bi lii la woon moo tax ñu bindal ñu information bërki démb bi ñu bëggee wàccee Mimi Touré bi ñu convoqué information la ñu bindaat waxuñu lan la bi ñu ñëwee la ñu soog a xam ni pexe yii la ñuy lal te li ci garaaw mooy dañoo ñëw ñu ne ñu même la sécurité participe à ce jeu là parce que mën nañoo ñëw ñu ne ma est-ce que sa téléphone doo ko wàcce sa bureau est-ce que sa téléphone doo ko wàcce sa bureau. ah bon ñoom lu ci seen yoon wala loolu day am problème. booy dugg ci réunion xëy na doo dugal. ah d'accord dugg ci téléphone bu dee réunion yi d'accord. dañ koy teg ci bureau secrétaire wala ñu teg ko ci poste gendarmerie parce que boobu ba léegi toutes les réunions suñu téléphone dañ koy déposer ci poste gendarmerie bi keroog ñu ne ñëw est-ce que du ngeen wàcce seen téléphone. tu es crédule nga jàpp ni ñii xëy na xalaat bu baax la nga jox nga jël sa téléphone nga wàcce ndekete li ñu doon bañ mooy information bi fañ koy waxee yow nga mën a génn rek information bi génn ci biti. tappale boobu ba léegi nag assemblée nationale commission yi mën nañoo voyager am na nag commission yoo xam ni ñu ngi convoqué ñu ngi def réunion mais am na commission yoo xam ne bañ leen wooyee am na sax tey li ma lay wax nii un grand président de groupe parlementaire bu ñëw ne nañ commission yi amuñu droit convoqué tant que président de l'assemblée nationale validé wu ko mel ni ko xamul lan moo nekk ci biir règlement intérieur bu assemblée nationale. jamuñ ca loola dama lay xamal ne la depuis lors en tout cas député Yewwi Askan Wi laay wax. ba ñu génnee ci commission yi ba léegi mën naa la wax ni la question écrite maanaam dafa am laaj yoo xamante ni boo ko laajee dañ la war a bind tontu la. ñoom def nañ ci 19 ci 4 mois yi 19 questions écrites lañ bind. yu waay Yewwi député Yewwi def député Yewwi ñoo ko déposé. fukki yoon ak juróom-ñeent. waaw la ñu laajte ñeent ñoo ci am tontu question orale ak question d'actualité yooyu bu amee ministre bi mu concerné wala premier ministre dafay ñëw assemblée ñëw indi si ay tontu. yooyu déposé nañ ci 22 questions orales ak question d'actualité déposé nañ ci ñett bokk nañ ci question d'actualité yi affaire nervi yi ñuy wax nii bëgg ci tontu boobu ba léegi foras dalu xëdën kenn yëngatuwul mu mel ni kër gu gent question les résolutions déposé nañ ci ñett ci mission d'information def nañ ci benn proposition de loi def nañ ci benn motion de censure def nañ ci benn courrier yi ñuy bind def ay réclamations ci situation assemblée nationale def nañ ci ñeent bind nañ procureur général près de la cour des comptes bind nañu premier président de la cour suprême parce que haute cour de justice bi war a àtte ministre yi nga xam te ne bi dañoo jàpp ne dañoo def lu ñu wartu def ci xaalisu Covid bii haute cour de justice moo leen mën a àtte yoonu Sénégal dafa wax ni bu ñu sampee bureau assemblée nationale bala buy def fanweeri fan war nañoo voter pour élire ñi nga xam ne bi ñoo war a nekk ci haute cour de justice te premier président de la cour suprême war koo jiite loolu ba tey jii maanaam 5 mois xaw ma 6 ñi ngi topp ci loolu di daw bind nañ ko mu ne France dalu xëddeen. kenn faale wu leen. amul benn faale bokk na ci li nga xam te ni moo fi am 11 déposé nañ 3 amendements bokk na ci amendements yi benn bu ma la ci mën a jox ci créer benn usine de raffinage d'or parce que Sénégal am na or mais Sénégal yi jariñoo wuñ ko. xam nga usine bi ñaata lay jar. 3 milliards 500. ñu ñëw ne assemblée nationale ne leen nañ defar usine de raffinage d'or def amendement ci budget bi ne nañ ci dugal usine de raffinage. comme Sabadola wala yu. waaw xam nga non Sabadola bu ñu xellee. dañuy yóbbu léegi la ñuy yóbbu. wala yaa ngi dégg brut bi quoi. waaw mais ñi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey lii tax nga jógee
18 carats dem 24 carats liggéey boobu ñu ciy def di ko togg pour li nga ci war a permettre ba nga mën a tëgg jaaro wala lam wala caq. yaa ngi dégg bu ñu amul raffinage bi kooku duñ ko mën def daanaka moo tax ñoom ñuy jóge fii dem Dubaï wala dem ci yeneen dëkk yi jëndee foofu toogee foofu ñëw fii defar jaaro soog a delloowaat loolu fi metti def nañ ci proposition ci loolu. ngeen léegi nañu wut usine boo xam ne bii. fii la Sénégal lañ koy sampe parce que. à 3 milliards. Rwanda da koo defar. 3 milliards 500 Rwanda amul or mais Rwanda ñi ngi raffiné 70 000 tonnes la ñuy raffiné par année ñun ñu am or bu ñu amoon 3 milliards 500 mu nekk ay 3 milliards day réer ci réew mi ci poosu nit. 3 milliards 500 usine de raffinage ñu ne ñu non il n'avait pas prévu amendement waxuñu xaalis bi fan lay jógee te dinaa ñëw ci loolu ci tappale boobu dinaa ci ñëwaat léegi nii indi nañu sunu activité de terrain def nañ ci 39 activité terrain dem ci dëkk yi seet ni ñu wax ak ñoom recevoir ay nit waxtaan ak ñoom ci seen i jafe-jafe pour mën ko préparer lu ñuy bind. député Yewwi Askan Wi lii lañ liggéey ci diggante bi nga xam ne bii Assemblée nationale doon na kër gu gent. alors que léegi li ngeen teg yépp ci taabal ji amu leen ci benn réponse bu pousse. benn réponse. faalewuñ leen. accusé de déception sax du am. ah bon programmation amut. moo tax ñu ne leen léegi. comme mais loolu assemblée la tudd wala ndaje la tudd. ñoo xam ñoom nu mu tudd parce que nag assemblée bi kii fi nekk président jiitewu ko. ah bon loo ko laaj mu ne la xaaral day dem laajte ji président de la république loo ko mënti wax mu ñaan la délai pour dem laaj donc président assemblée nationale mooy président de la république moom nañ jàpp ni vice président assemblée nationale la wala mu nekk un épouvantail yooyu ñu samp ci tool yi pour bañ picc wàcc fa. ok yow da ngaa jàpp ne moom lantinoor la gu fa toog rek di jottali quoi bu fekkee dégg naa sa wax. li ma wax kay moom amul naa table ma wax ko mu leer nañ lii moo fa am. d'accord alors Birame Souleye ba léegi ñu ngi ci Pastef ak coow lii fi mu toll nii réseaux sociaux yi comme moom yéen gars yi nee nañ waaw léegi baatu bi ñu fi wax ban waxee jàmm ba noppi baatu saaga ñu ne ku wax rek ñu saaga ku wax rek ñu saaga la xam nga saaga moom boo ko waxee Sénégal yi tàmmuñu ko ba nga xam ne am na sax ñu naan respecté tuñu kilifa diine yi ñu ngi leen di saaga ci réseaux sociaux yi ba tey itam damay dellusiwaat ci sama laaj ba rek mën naa am du yéen waaye taxal nañ leen ci de loolu sax. waaw loolu am na tontu Alaaji Maodo. am na tontu. waaw tontu bi njëkk bi ma la ciy jox. mooy ñun déposé nañu question. ci assemblée nationale pour loolu ñuy wax tiim xorxe ndax tiim xorxe ay nit la yoo xamante ni état du Sénégal dafa leen a fay Macky Sall mii ci campagne présidentielle parce que pour ñu liggéeyal ko. liggéey bi xam nga lan la woon def de la désinformation. ñu créer ay profil def ci photo Ousmane Sonko di wax la ñuy wax loolu posé nañ ci question ñun ñeme nañu question boobu ñu def ci enquête. ah bon. non déposé nañ question assemblée nationale ci loolu. ah bon ñi nga xam ne ñuy wëlbati photo jàmbur yi teg ci keneen di saaga. di saaga. ñu defee ne ñoom Ousmane Sonko la fekk du ñoom. def nañ ci question dañoo bëgg ñu ubbi ci ay enquête parce que Tim Xorxe ñoo waxal seen bopp ne ils ont participé à la campagne de 2019 pour Macky Sall. oui te ñoom gis nga te maanaam mbamb gi leen topp ci àdduna bi. nan la ñuy yàqee candidature nan la ñuy dimbali nit pour mu gagné ci anam boo xam ne bi waru woon gagné nan la ñuy yàq candidature jàmm par maanaam def de la désinformation yàq kanamu Maodo yàq kanamu Ousmane yàq kanamu nangam ba ñu doon ay nit ñu xeebu ci ñi nga xam ne bi seen amuñu gis-gis pour wala bokk pour segg ak seet ci wàllu information yi leen jox loolu benn la. ñaareel bi ma waxaat ko Maodo Ousmane Sonko mooy président Pastef. Ousmane Sonko surtout El Hadj Rawane Ngom la. bu paal ñëpp xam ko ci tarixa tijaan Ousmane Sonko ci boppam xam nga ni mu demee ak Touba du dëgg man mi di wax ak yow Alaaji Ahmed Ndiéguène bu Thiès moo jur sama yaay waaw nga jàpp ni kon ñun dinañu wax loo xamante ni lii bu ngoonee bu ñu delloo suñu kër yi danañ ñu tuutal wala ñu xas ñu te niki ci ñun ci wax ji noonu la nekk ci ñi bokk ci ñun te bokk ci communauté chrétienne bi ndax boo demee Justin Correa mi ñuy wax wala Toussaint Manga wala Marie Rose wala keneen ak keneen taxawaay ci yar ba ñu amul naa table koo ci mënti jël Bassirou Diomaye Faye Alaaji Malick Ndiaye koo ci mënti jël laa wax amul ci kenn koo xam ne kii da nga koy xool ne acam waaw kon ñun la ñuy saaga suba ngoon ñun la ñuy wax rebelle lañu dama ni ñun la ñuy wax ne ay jihadiste lañu dama ni. yéen qualificatif yooyu yëpp yéen ko qualifié. ñun lañ ko dëkkale. ah bon waaw Maodo waa léegi damay laajte yow su ma doon laajte yow ban conseil nga ñuy jox. ñun ñu dëkkale foofu yëpp. ba noppi ñun la ñuy tëj
ñun la ñuy dóor suñuy militant la ñuy rey ñoom lañuy denc ci kaso bi suñuy siège la ñuy attaqué suñu carrière la ñuy yàq suñu nangam la ñuy yàq waaye léegi loolu lépp boo dajee ci ñun lu ñu war a def xuj wala taxaw jonn. xanaa loolu mooy expression gatsa gatsa kon léegi bu fekkente ni j'ai compris. mais su fekkee dégg naa kàddu gi. am na foo xam ne fii bu ñu fa tollee. parce que dafa am koo xam ni kii moom lañ sant mu gérer li ñuy wax ordre public. mais bu fekkee ni kenn yi nga xam ne bii moom la ñuy wéer li ñuy wax ordre public te ñetti bànqaas yi séq ko li ñuy wax sécurité publique tranquillité publique ak salubrité publique garantiratuñ ko bu fekkee ni mën nañ laa fekk ci mbedd xoolal lu day ni Fulbert Sambou ñu ñu formé ñu mën a réer ci réew mi te kenn du ci enquête kenn du ci wax. xoolal lu mel ni Mariama Sagna nga déposé plainte waaye léegi mooy tekki ni yow boo nee nemm danañ ñu raas ba ñu jeex waaye foog ñu xam ni ko tubaab di waxee nous ne sommes pas des lapins sauvages. qu'il faudra continuer à canarder. ok Birame Souleye fanweer bon après lim bi mu mujjee kii fanweer ak benn wala fanweer yu en tout cas une trentaine de personnes boo xam ne ñu ngi ci kaso yi am na ci ñoo xam ne sax war nañu yóbbuwaat ci procureur bi tey ci àjjuma ji xuma quelque chose comme ça waaye léegi ñooñu moom waa yëpp waa Pastef lañ. amul ñëpp Pastef lañ bokk. parce que yéen doon troublé ci mbedd yi quoi. non en fait amul troublé ci mbedd. parce que ñi ñuy jàpp. bokk na ci ñoo xam ne ñi dañoo doon ne sax da ngaa xeeñ lacrymogène mais li ci jar wax mooy yow yaa ngi wax nit ki ne ko da ngay jóge tribunal ñibbi sa kër. moom Macky Sall ma ngay dem Thiès ay militant mbamb ko def mbabor topp ko. en ce moment. kenn dama ni. Macky Sall mi ngi dem Thiès mbabor topp ko bindul demande d'autorisation kenn sànni fa lacrymogène te dañoo bloqué tali bi mi ngi dem di ko def Tamba ñi ànd ak Ousmane Sonko point A la ñuy jógee jëm këram buñ jëmee këram ku nekk ñibbi sa kër. ñu tàcc ko mu dem. mais moom la ñuy def bi ñu dem Kër Massar loolu moo am bi ñu dem Mbàkke loolu moo am feneen ak feneen loolu moo am lan la ñu yàq. lan ñu ne déet du fi am keneen ma ngi koy def ñoom ñoo organiser une meeting fii. ci mais c'est le président de la République les niveaux différents. dama ni. est-ce que les constitution bi un chef d'État qui sort bokk nag un candidat qui n'est pas. non mais dama ni xam nga dañoo wax ni déclaration ngay def. wax ñu demande d'autorisation déclaration ngay def xam nga bu ñu lay tere lu ñu lay wax menace de trouble à l'ordre public te toutes les manifestations qui ont été encadrées. police taxaw ni dama lay wax ne nit ñi def nañ li ñuy def dem ñibbi seen kër bantu bale damm fa potu meew daanu fa kenn dégg fa keleng waaw kon li am ñoom ñoo ko tey bërki démb li am dama lay wax sitting bi ñu doon demandé 50 députés toog buntu assemblée. wax ni assemblée nationale ñun lii lañ fi def lii lañ fi liggéey déposé nañ ko ci table présidentielle amuñu tontu waaye ñu ngi dem gars yi ne tontu bi ñu jox. lan la risque de trouble à l'ordre public 50 députés risque de trouble à l'ordre public. mooy tekki ni ñun ñi nga xam ne dañoo dem ci sénégalais yi voté ba fal ñu ñoom nee nañ ñun ay samba boy lañu comme ni ñu waxee ne woon Ousmane Sonko rebelle la comme ni ñu waxee woon ne jihadiste la wala Birame Souleye salafiste la. lan entrave au fonctionnement normal d'un service public dama ni boo demee SDE bu ñu def sitting fu ñu koy defee. seen kër xanaa seen biir boo demee les militaires invalides bu ñu def sitting fu ñu koy defee nekkul buntu cercle mess des officiers. boo demee Saint-Lec fu ñu koy defee boo demee ICS fu ñu koy defee boo demee bërëb sànga fu ñu koy defee mais ku nekk la naqari ca bërëb ba ngay liggéey ngay waxee ni lii naqari na ma fi ndax boo demee sa jooy ca daara ja di ko jooy ca jàngu ba du fa safe say jooy ci jàngu boo demee di ko jooy ca daara ja du fa safe yaa ngi dégg ñu indil ñu lay yii entrave à la libre circulation des personnes ci parvis boo xamante ni bi nit ku dul député amoo droit gaa def sa oto. d'accord mais Birame Souleye est-ce que yaakaaru ne parfois Ousmane Sonko yenn kàddu yi muy yëkkati parfois am na kàddu yi muy yëkkati jëmale ko ci justice bi moom day tudd sax parfois nommément ne procureur tel wala tel ak tel dossier sangam dañ koo salfaañee dossier sangam dañ koo nangam est-ce que loolu yaakaaruloo ni moo metti corporation bi. mais est-ce que loolu da nga ciy am doute yow. non amu ci parce que je sais pas parce que li mu wax c'est clair parce que bu waxee. xool nit wax ni lii la. mais ñun dañoo dem ci juge Samba Sall li ñu wax ni moom c'est le juge d'instruction. lim ñu tegal comme réponse xam nga lan la woon. nañu moom mënu ci dara li procureur wax mënu ci dara moom il est indépendant par rapport au procureur
mooy li procureur chargé dossier yi moom mënu ci dara tey Bassirou Gueye yaa déggul bi mu génnee barki dem li mu wax dossier am mu ñëw pour seetal boppam dugal boppam di leeral ni dossier bi am na lu ñu ci dugal loo xam ne li bokku ci capitaine Omar Touré qui a prêté serment comme lui ci nga xam ni suñu école yi gën a baax ñoo ko formé def li muy def. nee nañ moom tamit il est non nee na génne il est un peu dérangé. mooy li ma la wax ni xoolal mooy li ma la wax ci dëkk bii saa yu soo leen waxee dëgg ñu ne Pastef nga bokk boo leen waxee dëgg ñu ne da ngaa dof wala da ngaa réew yaa ngi dégg loolu moo am ci dëkk bi kon nag ñi baax ci dëkk bi nañ jóg sol seen daal te bokk ci Pastef ndax ñu lay joxoñ di la tudde dof am na kuñ ko fi defoon koo xamante ne kii moo war a sauver àdduna bi tey jii te ñu bëgg a topp ci ay tànkam wax ci amul naatable. ñoo je sais. wax ci amul naatable donc justice lii xew bërki dem ci affaire Mame Mbaye Niang lii xew ci li ñu doon wax ci dossier Adji Sarr mais médecin bind wax ni certificat médical lii moo ci nekk capitaine bi def enquête bi wax ni lii la constaté yaa ngi may dégg. gynéco bi quoi mooy wax li ñuy wax nii. waaw mooy médecin bi rek. gynéco wala chirurgien wala noo ko mën tuddee mooy médecin bi rek. dégg nga ñooñu ñëpp wax li ñuy wax ñu jël ko teg ko ne léegi ña nga jëm fan lañ jëm chambre criminelle est-ce que yaa ngi gis mbir mi. si viol et crime. si bu dee viol criminel lu crime la. dama ni. non c'est juste une question. dama ni loolu yoon moo ko wax. loolu duñ ci werante. ok mais dama ni. dossier bi bu fekkee ne ci condition yii ci li ñuy wax séddale ci kanamu yoon buy tëdd njaaxaanaay ba ñëpp yam lii moo am ci dossier bi. lii li fi leer nañ ñoom ñu gumba ci. xooluñu ko seen yoon nekku ci. lu ci ne par force nañ jëm fële ak liñ ci doon for ci information ne wutuñu sax condamnation waaye nañ yàq deram mooy programme bi ñu commencé woon mooy programme bi Team Xorj nekk mooy programme bi seen conseil nekk ci palais bi nekk mooy programme bi israélien yi nekk amul naatable Serigne Maodo. yow da ngaa gis ne dossier Adji Sarr dafa am lu ci leer naññ ba noppi gaa yi teg seen tànk. loolu dama ni loolu xam naa ni sax duñ ci yàgg parce que. waaw pour yow. duñ ci yàgg parce que amul lu gën a leer dossier bii dañuy choisir nekk ci dëkk boo xam ne dafa am droit wala ñu tànn nekk ci dëkk boo xam ne amul droit. d'accord mais y a un petit élément menace de mort avec arme yaakaar ngeen ne loolu tam. moo tax man la Maodo. non ci dossier bi la bokk di. yàlla xam nga. je pense que. oui dossier boobu. li ci Sénégal yi waroon ko cee xam. jeex na li ñu ci waroon dàggasante werante ko ci. li ci waroon a leer na ci. bu justice bi ñu ko dénk. maanaam pàcc justice bi ñu ko dénk. bu ñu tàmmee ne ñoom ala kulli xaal dañuy gumb taxlu ci mbir mi. fa ñu bëgg dem lañu bëgg dem nañ dem seen yoon. d'accord alors Birame Souleye xam naa ay quelques 5 minutes moo ñu dese wala yu demee noonu situation économique socio-économique du pays maanaam réew mi toll. tappale. ah déet. tappale bu rëy ak manipulation bu dul jeex. kaay moo am ci Sénégal. kaay ma wax la xam nga ren. la ñu wax ni suñu budget dina nekk ci 6 400 milliards. oui. ren depuis quelques années. boo demee ci budget état dañoo wax ni budget programme la. budget programme li muy tekki mooy. dañuy dénk ministère. ay liggéey. liggéey yooyu dañaan ko ci at mi gannaaw liy doxal ministère bi. dañ ci exemple yor nañu 100 francs. ñu ne 10 francs mooy doxal ministère bi. ñu ne ministère bi jëlal say 10 francs mooy doxal ministère fay salaire yi jënd carburant ci oto yi jënd feuille jënd papier fay encre nangam mu des 90 francs. ñu ne ko jox nañu ñetti programme yii benn bii dugal nañ ci 30 francs bi ci des dugal nañ ci 35 francs bi ci des dugal nañ ci 25 francs programme yooyu par force mënoo koo wàcc moom ngay exécuter mooy bi ñu voté budget ba pare. amatuñu possibilité dellu si ginnaaw. moo waral bi ñu déposé ñun amendement ñu ne amendement yi waxu leen fi xaalis bi war a jógee parce que boucler nañ ko pare amatuñu pexe def leneen. ok est-ce que comprendre. li ñu seetlu mooy ñoom ñi ngi wër ci dëkk yi. parce que c'est des programmes triennales. yoo xam dañ koy appliquer par at lañ koy appliquer. budget pour réaliser nangam. 100 francs la. at bii 30 francs lañ ciy dugal bi des 30 francs bu at bi mujj ñu dugal ci 40 francs loolu vérifié nañ ko pare. amul pexe di ko changer. ñoom dem na Thiès nee na 1500 milliards la fay yóbbu 1500 milliards yi ma wax ko Thiès waay yi. 1500 milliards yi ñu wax yëpp amul lu dugg Ndiéyène Sirakh amul lu dugg Thiès Nord. ah bon amul lu dugg Thiès Ouest. amul lu dugg Thiès Est bu amee nañ ma ko wax. ah bon malgré milliards yi.
ma ne dama li ma wax moom li ma wax lu leer la. bu ñu yow Thiès nga dëkk. Thiès laa dëkk li ma wax c'est clair nañ indi contradiction ci loolu donc li may wax foofu mooy tappale gi ñu nekkee mënuñu voter budget ba noppi lii muy def nii da ko waroon def avant ñuy voter budget bi avant ñuy voter budget la ko waroon def mais xam nga lan la wax. Ousmane Sonko mi ngi def nemmeeku tour naa jóg def samay conseil des ministres lii kese yàlla xam na ni mbir mi nii la demee. ah bon Ousmane Sonko jóg na faaw mu jóg nit ñi jóg teef. pour yow problème mu wujjee la quoi. kii Maodo gis nga ñii dañuy caaxaan. ah bon mais sur le plan économique dañuy wax naan Sénégal yi sonn nañ nanga mais Macky Sall am na bilan parce que sur le plan infrastructure Macky Sall kenn mënu koo gagné ci loolu d'ailleurs moom sax nee na bu ngeen koy atte ngeen atte ko ci bilan. waaw bilan ñu ngi ko ci atte. oui. 14 morts en mars 2021 Ablaye Wade 12 morts la woon ñu ngi koy atte ci bilan moom. ah mais pourquoi may ma tuuti rek. 3 morts en 2022 ñu ngi ko ciy atte 160 prisonniers en 2 mois ñu ngi ko ciy atte ci bilan moom. hausse gasoil essence ñu ngi koy atte ci bilan moom moo indi budget ne c'est un budget social ñu ngi koy atte ci bilan de Sénégalais yi dañoo toog seen kër yëkkati 1000 milliards jox ko ñu jël benn organe de l'État ne ko demal nga saytu 1000 milliards yooyu nan lañ ko jëfandikoowee. ci Covid bi. ministre am taxaw nee na cour boobu waa Pastef lañ bokk. subhanallah. dégg nga ministre bi ko wax. ah bon. wala magu jabaru président de la République taxaw na nee na ñooñu ci Pastef lañ bokk loolu lañ wax mooy maanaam dëkk bi ku fi wax dëgg ñu ne Pastef nga bokk loolu moo fi am ñu ngi koy atte ci bilan mooy ministre yi jël nañ ci xaalis bi cour bi wax na ko nañ ko leeral nañ teg cour juridique. mais déclenché nag il semblerait que affaire dik ci loxoy dik ah. mani la une enquête financière. ñi ko war a def. dik seen liggéey doyewul ca loola si on veut faire un travail sérieux. ah bon waaw xam nga liy def enquête préliminaire yi. liy tax enquête bi leer. c'est des commissions c'est des brigades mixtes. dik liggéey ak impôt liggéey ak douane liggéey ak nangam su ko defee jeexital bu ci nekk parce que entreprise bi ñu jox 15 milliards demal nga laaj waa impôt ndax déclaré na 15 milliards yi foofu loolu dinañ ci ñëw. waaw il paraît que de 15 milliards yi dem na ci ngelaw li mais xamuñu ba. bon entreprise bi nga xam te ne bi dafa jël 15 milliards ci 2021 bi bilan moom 2022 dafa war a déposer ni def na loolu def na chiffre d'affaires boobu da ko war a déclarer moo tax ma ni la mbir mi. pour yow Covid bi OFNAC seen kii bi yëpp du. Cour des comptes du jàll yow pour yow. dinañ def seen liggéey. oui mais dama la boobu ba léegi réew mi. képp ku nekk ca ñoom mën ngaa def njombe yu day ne àdduna ci réew mi dara du la ci fekk wala boog dinañ ñëbb jant bi ñaari fan di la fi indil sandwich dina indil yàpp bu bees tàq ngay lekk boo fa defee ñaari weer gaa yi génn la nga dem sa yoon gis nañ ko fi ci binta ba mi doon saaga dëkk bi yaa ngi may dégg. donc Serigne Maodo. kon bilan mi ngi nii infrastructure yi ñuy def nii ñëpp xam nañ ne infrastructure duñ ko jox sénégalais yi dañuy surfacturer dañuy nangam. et loolu am nañ ci ay firnde yu wóor. pour yow c'est les autres entreprises qui. li ñuy wax taux de croissance bi nañu wax ñaata entreprise sénégalais ñooy lekk ñoo am ci taux de croissance bi nit ñi nga xam te ne bi xoolal yow miy dox ci biir Dakar xoolal ñaata bu timis jotee ñaata table yu ñuy jaayee cere ak soow ñaata table yu ñuy jaayee pain thon ñaata table yu ñuy jaayee fonde ngay fekk ci mbedd Dakar yi damay wax ni amu fi woon ñaata ñooy reere beñe ñaata ñooy reere fonde ñaata ñooy kër yi dañ daan sukk li may wax ni xam nga ko kër yi dañ daan togg añ ñëpp bokk wax bismillah mu jur jàmm ci njaboot gi reer jot ñëpp bokk bismillah baay bi xam ne doom yaa ngi ci biir kër gi bu ñu reeree ba noppi mu tëj buntu kër ñëpp dem tëddi léegi bu reer jotee ku ne day génn sa 150 jaar ni ci mbedd mi maanaam dañoo bokk ndey mais duñu bokk lu ñuy def ci seen biir lu ñuy xaar ci loolu ñun loolu moo fi am loolu mooy bilan lii mooy. d'accord waaw bon d'accord ba Birame Souleye ba am nga sañ-sañu gisee noonu bilan bu président Macky Sall mais daal pour ñu jeexal à une minute jàpp nga ne président Macky Sall quel que soit alpha élection yi waru ci moom du ci bokk pas waru ci xam nga wolof day wax waru ci wala war na ci mais yow pour yow du ci bokk. dama ni ci yoon. du bokk. ndax yoon da koo tere. te xam na ni àdduna baa ngi koy xool ñi ngi koy xamal ne ko yoon tere na ko mu bokk ci élection yi du ci bokk sëñ Maodo. man Sénégal gépp àdduna bépp nga ñuy déglu. moom du bokk ci élection yi. ah bon Macky Sall. na ñëw. amul plan B.
espérons waaw nañ di waaw bu amee teemoo teel a liggéey ci plan B mais nag li problème bi mooy moom képp koo xam ne jàppoon na ni war nga mën a def dara. dama nañ say tànk ba mais daal loolu seen problème bopp la ñun xam la moo ñu intéressé. ñun Pastef. suñu candidat. dinañ ko jox dinañ ko jàpp. lu ngeen jëm tamit plan B yi tamit si au cas où. ñun dama wax benn bi pour mu leer. oui ñun suñu plan A. ba Z. c'est Ousmane Sonko. suñu plan A ba Z. c'est Ousmane Sonko. ñun Pastef. suñu plan A ba Z Ousmane Sonko la. c'est terminé. c'est fini jullit. Birame Souleye maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ma fàttali ne waxtu moo ñu xaw a dab sax moo tax technicien bi di ma ko signaler noonu ñu ngi lay sant bu baax a baax sa dernier mot. waaw di leen encourager bu baax. merci parce que ci respect. ni ngeen di doxalee. ci respect ni ngeen di liggéeyee. may nuyu kilifa yi fi nekk yëpp. di nuyu Baye Omar. di nuyu El Hadj Malick di la nuyu yow. merci ñu ànd ak yéen ñëpp. merci parce que bokk ngeen ci ñi nga xamante ni bii. li ñu jàng ci information. devoir d'information. ak droit à l'information. amul lu ngeen ci fell. ñu ngi leen ci encourager bu baax a baax. jërëjëf Birame Souleye mbokk yi ñu doon déglu kon incha allah beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan am ngeen jaajëf merci beaucoup jërëjëf.